Allah da ko jar ndax sane maajo da ñew jël combat bi tek ci bakanam te li dañ ko yagona xaar ma sha Allah waaw kon nak lu jot yomb ma sha Allah da ko jar ndax sane maajo da ñew jël combat bi tek ci bakanam te li dañ ko yagona xaar ma sha Allah waaw kon nak lu jot yomb Masyaallah da ko jar ndax sane maajo da ñew jël combat bi tek ci bakanam te li dañ ko yagona xaar masyaallah wa mais bam yow kay dëkk fi rek yow koy yi bestak la nga xakk ni mais bari wu ki na xolim def sit wa dem genn dem ñu yobale sa bay gombe non jël sa bay ko bi nga yobale demal bay ko yobale bila mo wa demal merci leg dalal la la fay bu ki mo ñak fay da comme jaama yof tek de ki sa jom mo re rek mënu ko jaama de ñu ñaaw ñi re xalu jigeen ñu wax saaji naaju kenn di wax ni fofu wax saaji baaju ikam u yegam yoy ki naaju saaji rek mënu ko taar mu ñu dem sun yoon ay dug leen fi sadio man nga xam sama papa ko tudon fele ci bambali kun koku sole mënul tudon ma lay la wara re deug neexul anañu ko bëgg sadio mané senegal ku mu neex talal gas ton ci ay senegal ku mu neexul yi way ma talal sa bakken